mbokk yi ñu nuyu leen bu baax ziar leen jaajëfal leen baalu leen ak di leen baal ak du nuyu suñ mbokk into ñuy bàyyi xel dañu suivre saa su nekk mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb tey nag ñu ngi leen fi nga xamante ne mooy Thiaroye c'est un grand champion Ousmane Diouf ku ne Ousmane Diouf xam ne mooy lamb ndax gëjoon nañu ko gis kenn xamul dafa bàyyi kenn xamul ci lan la nekk ndax bi mu gëjee bëri léegi mat na 5 ans wala 6 ans kenn xamul nag ci lan la nekk tey nag moom la dal ci Dakar People spécial lamb Aïssa laa ci àndal danal saa su nekk moom itam moo may wéttali mooy ne ci caméra bi Aya mooy ne ci micro bi tey ñu dalal Ousmane Diouf borom Thiaroye doomu ndeyu Balla Gaye numéro 2 Aïcha dama koy nuyu jox ko mu nuyu après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi Aïcha Ousmane nuyu. Aja ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant Sénégal gépp di leen nuyu tamit yéen tamit bu baax a baax a baax nga xam ni sans yéen tamit làmb dox fu dee yàlla fu ne ngeen di dugg kon daal nu ngi ñuy ñëpp daal waaw. Aïcha Ousmane dañu la gëj a gis. maa ngi nii foo ma fekk nii foo ma fekk. Saal top 5. waaw man fii lay entraîné waaw. ba dañ la gëj a gis ci làmb Ousmane mi daan ñëw ci làmb di neexalam ñu doog benn instant gëj nañ la gis su ma jumul gëj nga bëri. gëj na maa bëre mais fi mu toll nii est-ce que xale yi ñeme nañ ma fi mu toll nii pour bëre ak man parce que bëgg naa ci xale yi mais xale yi fi mu toll nii est-ce que bëgg nañ ma. mais lu bëgg da jël xale di leen nëbëri comme ça pour ñuy def. ah waaw mais moo fi des fi mu toll nii moo fi des ndax xam naa ne man ñi ma xaw a maaseel tuuti maa leen man ndax man damay entraîné fu ma toll mais waaw. ñi nga xaw a maasal comme ñenn yaa leen man. ñi ma xaw a maaseel kay xam nañ seen bopp mais fi mu toll nii xale yee fi nekk ni Zarko di def mën naa ko. pourquoi defoo ko. parce que est-ce que nangu nañ maa jël wala Zarko jël ma ma nokkatoo comme ni muy nokkatoo xale yi. Ousmane Gueye naka kan jël. Zarko mu jël ma ma nokkatoo ko comme ni muy nokkatoo xale yi. yow ñi ma ngaa lekk avance Zarko. mais Zarko mbër la rek. mais gis nga li def xale yi. man nee naa leen li muy def dama cee kontaan li muy def baax na parcours bi mu nekk nii di bëri di daan nii nan ko bàyyi foofu mu nekk noonu baax na mais nag bu ma jëlee noonu laa koy def de waaw. mais est-ce que yow waroo jël say morom bëri ak ñoom comme si que gëj nga ci làmb xale yaa ngi compétir yow compétiroo ndax ku ne Ousmane Diouf ne mooy làmb nga daan neexal làmb mais nit ñi dañ la bëgg goo xam ne tey bu Ousmane amee combat waa Thiaroye gi ñëppay pare ñëppay kontaan ñu toog benn instant gisatu la nga instant bàyyi làmb nga ñëwaat bëgg a def retour na ci xale yi nga bëgg a noo. waaw mais xale yee fi nekk nag nan waxante dëgg làmb ji fi mu toll nii xale yee fi ëpp te combat xale yi ñoo dàq moo gën a neex. à part ay combat Modou Lo Balla Gaye Eumeu Sène Ama Baldé ñooñu xale yee ci topp ñoom léegi nag ku dugg nag ku bëggaat dara da ngay dugg ci xale yi mais bu fekkee ba demee xam ni mënoo ci xale yi dara nga bàyyi làmb benn yoon mais moo fi sës amul leneen xale yee fi nekk moom da ngay jël ci xale yi rek xool bu fekkee ne da ngaa noggatu xale yi comme Zarko ni muy def ñoo xam ne kii ma nga fa ba léegi bu fekkee xale yi dañ laa noggatu nag nga génn làmb ji. mais Ousmane ñi ngi tuddee xale yi dañoo saf de. non man awma yooyu problème baag sëñ Babacar Si awma yooyu problème fu dëgg yàlla moom xale yi moom am nañ doole am na ci ay ndaanaan waaye xam naa ne tamit xale yi am na ñoo xam ne ëpp ma doole yombul ndax xam naa li may daj duñ ko daj ndax te duma di nelaw chaque jour maa ngi entraîné fii nga ma fekk nii chaque jour maa ngi fi suba gi fii laay nekk ngoon ma daw yi dem géej kon kay tooguma waaw. mais Ousmane jàpp nañ ne doole jaa ngi nu mu tuddati xel maa ngi fi mais doole ji tamit est-ce que mi ngi fi. waaw xam boo juddoo di raam ba xaw a dëgg di entraîné nekk mbër di nga am doole mais boo demee ba mag di dugg doole dootul continuer mais nit da ngay sàmm sa bopp fonk sa bopp soo bëggee am doole nit mën ngaa dem ba ma nekk mag am doole mooy lan mooy da ngay fonk sa bopp di sakkanal sa bopp di maîtriser sa bopp di entraîné di lekk ba suur di nelaw. waaye nag mais boo toppee nag dëkk bi di boo entraîné pare dox wëndaalu ba fajar ñëw toog mais doo am doole xale yi ku leen bëgg éliminer foog nga am doole de non ku si amul doole doo leen daan mag mu mënti doon nag waaw. mais nga jékki-jékki indastay bàyyi làmb ji gisatuñ la pourquoi foo doxali woon. non dem woon fenn nag maa ngi fi woon nag xam naa ni toll naa benn diggante boo xam ne dama xawoon a malaat ma tëdd kenn bañ maa xamal dara sama malaat naa fi ba. te de macha allah ñu bari xamuñu feebar na parce que man moo feebaree du ma oote kenn du ma gis damay lëlu rek di faju waaw. yaa ngi wax xale yi am na ci xale boo xam ne moom des fois sax dañ naan Ousmane Diop ak kooku dafa neex muy kii Diène Kaïré. non Diène Kaïré sama doom la mën na ñoo bëri ndax papaam mooy sama sëriñ taaliba Cheikh la moom dañuy déggante fu mu toll fu dëgg yàlla waaw fi mu toll nii mooy sama sëriñ. Papa Kaïré mooy sama sëriñ maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak njabootam sama xarit la sama kilifa la sama lépp la kooku moom sama lépp la daal waaw kooku moom sama lépp la wax fa dëgg yàlla
waaw. mais booy wax xale ban xale nga gisaat boo xam ne tey xale yaa ngi fi am bagaay. comme ñan. xale yaa ngi fi am bagaay xanaa xam nga Moustapha Gueye de doon na ndox suñu combat mu daw. moom moo daw. maa ko woo téléphone ni ko laa bëgg a jox Ousmane Diop bu caaree mu ni mukk kooku day jàppaate. te xamul li ma lay waxal ay lay jàpp ma xam ne kii moom du ma jël ma bàyyi ko. non man naa ma dem jëli xale mais Tapha Gueye de ma maa ko man moom. xale yi nekk ci làmba ji am na ñoo xam ne bu ma leen joxee dootuñu ko tollanti. xale yi nag bëri nanu te uute. am na xale yoo xam ne moom dañuy entraîné gëm làmba ji parce que dañ see war a tekki. mais am na ñoo xam ne moom dañ koy mbubboo woon nii. mais làmb boo koy mbubboo woon nii pour aussi ay dërëm nii tuuti bay ba nga bàyyi gars yi caaxaanunu mais su ma doon jël fi mu toll nii may dem ci Baye Ndiaye wala ci Aziz wala ci promoteur yi nga xam ne miin naa leen may leen jox leen ma diw ak diw ak diw ko la ma jox baax na. soxla ma ca xaalis man maa am amour làmb. man ma ngeen bu taxaw ni di bëri. pour wanewaat beneen affaire beneen Ousmane Diop man moo ma neex ci xale yi mais du question ko ab xaalis ndax ba ma toogee ba léegi maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi dund dew ma fen ñaaniwu ma kenn maa ngi toog fi ma toog. mais pourquoi mag yi sibile xale yi. mag ñi. sibile xale yi. gis nga xam nga ni làmb ji ban defee grand contre petit ba léegi mag ñee jël pay. mais mag ñaa ngi xaw a rey xale. ñu ngi xaw a rey xale. xale yi danoo teel a màgget. danoo lii may dool duñ ko def coono bii may dool duñ ko def. amuñu jot bi koo ci gis yaa ngi taal sa scooter jaagar yi dem jëm toog gars yi nag dañuy entraîné xam nga maa ngi ni 4 heures du matin laay xëy dem liggéey wàcc 10 heures su ma wàccee fii laay jubal si fii laay ñëw bu ma ñëwee defar sama yaram bu baax su ma ñibbee lekk ba suur naan ba mandi tëdd nelaw 18 heures ma yeewu seeti leneen mais xale yi amuñ jot googu xale yi na làmba am ñu dem sol seen yére yu rafet sol tegle ay tubay ku la ko ay taar bu xam nga jox ma combat jox la combat nga ñëw dem ut sëriñ su bari te sëriñ si wax fa dëgg yàlla baax na ci làmb mais entraînement ut doole mën a bëri moo dàq lépp amul leneen. mais ñuy wax ne Ousmane Diop dafa bàyyi làmb. waaw bu leen neexee man su ma bëggee bàyyi làmb damay toog ñu bàyyi naa làmb. dama am amour làmb su ma demoon ba màgg sax bu ma joxee combat ma ngemb kocc aw yat ñëw bëre si. heure boo booy noggatoo rek. bu ma joxoon suba nga xam. ma ngemb bu dongali indi gaay yi ñëw bàkk waalo ju neex bu saf sap. bëre bu neex te damay daan incha allah. mais est-ce que li nga mënoon mënati nga ko Ousmane Diop bu daan ñëw biir arène nationale di yëngal Ousmane Diop bu daan ëmb ngem bu ñëw neexal làmb est-ce que li nga mënoon Ousmane Diop la mënati nga ko. est-ce que xam nga ni su ma amaatoon mooy gën a pire. mooy gën a garaaw. ndax damay dajale mbooloo yóbbu leen ba wan ni nit ñi ba léegi di ñaa ngi sama ginnaaw surtout caari gi mu dëkk nii. ak feneen. ba pare ñëw dongali nag bu ma bëree ñoom den comprendre. xam nga dañuy sër koo bàyyi woon na dem tukki ñëw defaat retour ñu naan kii kan lay daan anamu tey mais boo defaroo da ngay am dara mais li bon mooy toog baaxul mbër même bu demee ba bàyyi bëri daa war di sport parce que sport wér gi yaram la man boo ma xoolee nii di nga xam ne man damay yëngatu su ma yëngatu woon ba léegi yàqu naa lu ma neex sol nag su ma neexee sol seulement ndax sama yaram yàquwul aw ma dara sama yaram a ngi nii damay liggéey bu baax waaw loolu rek laay def na doon. bëri bi dekkoon ci Ousmane Diouf est-ce que actuellement xeetu bëri bi du màgget. xeetu bëri du màgget fi mu toll nii koo ci amoon tey dana laa moytu mu jàpp la te jàpp par force la. jàpp par force la. don la lu ñuy jàng la don la. du ma toog fi di ko expliquer ne laay def ba jàpp ngemb su ma ko waxee booy ren kay gaay ren kay xam mais sama mbër. ma ko ngembe pare naa ne que nii la ñuy jàppee ak fii turoo fi am fii turoo fi am mais ci kaw nag ki ngay bëral da nga koy xool boo ko dee xool di nga xam nan nga ko mën a jàppee te dóor doo mas ngaa gis ku ma duma doo ko gis doo ko seetaan. léegi nag looy xaar xale yi. xale yi laay xaar. xale yi ba mu doon wax tey benn xale boo xam ne tey pour l'instant ku doxoon sa diggante ak moom day neex ban xale dama du ma la limal benn xale yi fi xew xam nañ seen bopp Baye Ndiaye ak may dégg Aziz ak may dégg sama xarit mu tudd sax Kanji mi ngi may dégg xale yi fi xew nan ma ci àll kenn ma ñam ñu xool ndagam kii di war naa génn làmba ji war naa toog. mais Ousmane kon sa fit nag des na Ousmane Diop fit bi nga amoon. fit bi nga amoon taxaw laaj xale na xale fit xam nga lan mooy fit
ñu jox la combat nga di diw maaka man ñëw appliqué loolu su meeku nit ñi kontaan xam ne kii defar na yaramam nga ñëw taxaw amul arrière jéggi saako man mosuma gis ma arrière génni saako kenn mosuma dagg ci xaalis dama bëgg xaalis de pour arrière nii gars yi ñu dóor la arrière da ngay tax sab loxo làmb léegi dafa neexatul da ngay gis ku ñu dóor rek mu wane ginnaaw daw wane ginnaaw kooku ki daw wane ginnaaw da nga war a peinture ñu xam ne kii dawoon na fii bis bi lay dóor xoolal sama R4 yëpp dañ koo ñëw ndax làmb mais booy léegi da ngay futtee ko saw yaram pëpp neewi ñu ni mbër la nga mën a bëri te amoo doole amul njëriñ mais yaram da nga koy liggéey xale bu saf ngay jël bu naan kii est-ce que diw dina génn ci moom nga ñëw appliqué loolu génn ñu ne kii kat dese na gisal ko ñaata xale la jël ñu may fa ak ñoom daa dem liggéey jàpp njàmbur ut doole leen koy liggéey de ba pare denc ko mais pas nga dem entraîner pare bu guddi jotee nga taal sa scooter wala yor sa oto dama daan wax mbër mu ndaw yor oto day yombal am ndoxaan ci moom wala scooter da ngay dem entraîner ñëw lekk fonde bëgg a dee dem tëddi nelaw boo xëyee koraat ko ci xale yi léegi benn séance ay entraîner man daal maa ngi nii di xaar xale bu ma jox rek ma këlamtikoo la. bëri bi moom d'accord naa mi fi mais doole loolu lépp wóorugul bu ñemee combat lay xam Ousmane Diop ñu ne am na combat lay xam ndax des na tuuti doole wala desewul doole waaw. il faut joxe benn xale bu sax daal. bu toog xale non duma leen tudd nag wax fu dëgg yàlla nag xale yëpp xale yi saf nan xale yi saf nan. saf nan saf. mais Ousmane yow réer nga ci làmb Ousmane bu ñëwaatee ku buñ la ko dóoree nga yaakaar ne yaa ngi wax sànq que ni. yaa ngi xalaat dañ may dóor nii. mais yow da nga réer ci làmb. ku may dóor ban xale bu mën a dóor man mag ñi dóoru duma di xale di ma mais mag ñi duma wut ma xale yi di ma duma. mais xale gis nga des fois dañuy def mag ñi dañuy dóor mag ñi ba. na Ousmane na benn xale jël Ousmane Diop dox ci kawam. waaw bu boobaa sooy ma ooyee ni ma da di ñëw fi def interview damay bañ de. bëri ba de nangul naa la ko waaye dóor bàyyi sama. nangul ma lépp nag. bëri ba de nangul naa la doomu aadama kumpa rek lépp àddina lépp kumpa la. Ousmane dafa pare waat. macha allah Aïssa am na solo nee naa la tey ki ñu dalal ci Dakar People muy Ousmane Diop borom Thiaroye ndax wax dëgg yàlla mbër la boo xamante ni macha allah def na làmb lu ne ci làmb ndax li ñuy faral di wax rek bu jàppee du bàyyi comme Balla Gaye numéro 2 bu jàppee ba xas ba jàpp ki muy bëreel am nga pro ay ci Ousmane Modou Lo roi des arènes. ndaanaan la de ndaanaan pire mooy kooku roi des arènes bii ndaanaan la. mais noo gisee Modou Lo mu jël xale yi jël Ama Baldé daan ko jël Boy Niang daan ko actuellement ni fi Modou Lo xam nga daan yi mu den daan sax garaawul mais dafa dem am lu mu appliqué ji dem ni làmb doole la naa wàññi lii def lii ba ma seetaanee ay vidéo muy entraîné laa xam ne làmb doole la def physique bu tar lay def endurance bu dëgër ma koy seetaan may leen kii moo xale yi dina doy waar mu am combat ñëw ci làmb ji takkul salaamaaleykum diwoo suufu géejam taxaw jël sëru entraînement am takk ñëw daan fi ñaari booy doo ko tuddee ndaanaan ku ko sañ a bañ mooy dogal fi mu toll nii mooy buur bi di du buur. mais actuellement nii ban mbër lañ ko déjà sax moom nee na day noppalu nangul nañ ko ndax ku jël ñaari xale ba daan leen am nga droit mais actuellement nii ban mbër nga ko gisal koo xam ne tey bu ko amoon combat non nee na day noppalu ko dañ ko bàyyi mu dallu nit nag moom bu duggee ci ñaari xale ci ñaari weer xaw ma ñett te préparation yi daa métti yàlla def mu génn ci ak jàmm ak salaam nan ko may mu récupérer mais ñaari xale yi ma gis mu war leen a jël bu ñu waxantee dëgg muy cadre làmb sport mooy rëg-rëg Sa Thiès xaw ma nag kan la ciy jël yàllaa xam mais ñaar ñoon daal ay adversaire am lañu fi mu toll nii yu taxaw. te ñoom ñaar Sa Thiès am na combat da koy xaar xanaa. man na kaa xaar mu noppalu ko waale bu noppalu ko ba pare. te seen teg ñu bëre pare bu ko neexee mu jël Sa Thiès. non am na ci droit ndax tamit xëy na poulet mooy dëkk rëg-rëg mais rëg-rëg tamit bëriwul ak Franc moom nee na rëg-rëg bëri Franc mais rëg-rëg bëriwul ak Franc rëg-rëg moom ñi ci kaw lay xaar. mais Franc bi mu jëlee doom ba ñu ba dañ ne lii du combat. man na ñi ko waxoon sax bokk naa ci ñi ko wax may leen. non parce que fi mu toll nii man dama jàppoon ni Franc ci boppam waroon naa mën a jël adversaire boo xam ni xale la comme moom mu fexe ci ak génn ñu ngi doon wax combat am ak Quench
tey bu jëloon Quench tey daan Quench bu boobaa am na ñoo xam ne kenn dootu ko sañ a bañ parce que Quench mbër moo xam ne benn defet la fi am ci làmb ci te kenn ëpp ko ci mbooloo te mooy fay boppam kon waroon naa bëri mbëri mu ne moom mais nag bu Reug Reug tourné jël Bombardier daan ko nga dégg ñii naan daan bi yomb na nangam ay combi Reug Reug ku mënta daan amul dana wante dëgg Reug Reug xale la macha allah mu bëreeg Bombardier daan ko kon ñu jël Franc jox Bombardier ndax lan pour bu daanee Bombardier bëreeg Reug Reug non même bu daanee Bombardier du bëreeg Reug Reug mais Reug Reug mi ngi uti adversaire. bu daanee Bombardier ñoom ñaar Bombardier du leen boole Bombardier du leen boole. non mënu leen a boole ku si nekk da ngay xool leen arrangé rek Franc na xool li ko arrangé Reug Reug xool li ko arrangé parce que Reug Reug am na fi adversaire bari na fi adversaire moom mi ngi ci contrat naxaar ba génn ci Bombardier su boobaa nag bis bu ndajee ñoom ñaar ca kaw ñu xam ne daje na mais pour l'instant nii mënuguloo bëre. Balla Gaye Tapha. njër ndéem la làmb la revanche. bawal bi ki ma gis Tapha. Tapha. nga xam ne waa bool yëpp dañ ko commencé ëmb di ko indi ay mais loolu moo war waa bawal nit mbokkam. da ngay dem sa mbokk ñu ëmb la. mais dem ci ñeneen ñu lay ëmb. wóoru ndax bisa ngi ñëw. mais noonu ay mbokkam def baax na. xam ñoo xam ne Tapha Tine waa bawal gépp Tapha Tine lan am. ñu jël seen doom téye ko. ëmb ko di ko préparer pour mu bëree ci. ndaanaan la nag kenn du ko bañal parce que sortie yi mu fi def nii. jafe naa gis. am déet ku jóge ci Boy Niang. jóge ci Eumeu Sène. moom bu ko jóge ci Bombardier. moom lu ko neex lay def. mais nag day daje koo xam ne tamit wax dëgg yàlla boo dee wax ci moom sax ñu ne xaritam la mais ki muy dajal làmb la. Balla Gaye numéro 2 làmb la. daanu na même bu daanuwaat buy ñëw stade da koy duy. nit ñi ñoo ko bëgg parce que sunu borom moo ko defar loolu du moom. xol mooy bëgg. mais ki muy bëreel daanaan la. Balla Gaye làmb la parce que mën naa bëre. am na ginnaaw macha allah. te mi ngi entraîné. comme sa xarit la dafa daanu diggante mag Boy Niang numéro 2 bu doon ñëwaat tey nga am loo koy diggal la ndax fi mu toll nii moom waa Guédiawaye dafa amee bor waa Guédiawaye. waaw moo tax ñu ne ko demal entraîné ji su entraîné rek taxaw kenn mënu ko. est-ce que Balla Gaye bu njëkk ba ak Balla Gaye bu benn. lu mënta nekk ci àddina amul de grand contre petit moo am grand yaa ngi bëgg rëy petit yi lu tax doole wut ko yomb na de mais denc ko tenir ko moo jafe mais boo utoo de la ba doole ba denc ko. te ngay ndaanaan yi bëri kat boo ñëwee salaam day yomb bor bi mu amee waa Guédiawaye dee leen ko fay doful dina jàpp mi ngi may dégg da leen koy fay di fay par force la wa du leen ko fay jógee nga ci Boy Niang mu daal la nga jógee dal ci gor ak Bawol gi nga xam ne dafa bëggoon a bëri ak Modou Lo macha allah toll na ko neex da kaa jël non da bor boobu da koy fay de doful. mais ñu ngi wax nag Balla Gaye mi njëkkoon a bëreeg Tapha Tine ak Balla Gaye bi di ñëwaat du benn ndax boo xoolee contre Boy Niang numéro 2 ñu bëri na Balla Gaye yaram bi dafa xaw a des indiwul état bi nga xam moom lañ ko xamee woon. waaw xam nga àddina moom Balla Gaye ci boppam feebar na bëri daan feebar na bëri daanu ñoom ñëpp ku si nekk am nga si loolu jaar nga ci da ngay feebar bañ a yàq bés bëri ji daanu nga wér nga feebar bëri daan feebar bëri daanu dal na ko dalati ko. ñun ñu dañ daan toog mu feebar ñu ne ko renvoyer mu ne mukk du yàq bisu jàmbur te dañuy wóor ne kii ab tur pour bëre mais lu suñu borom dogal kenn mënu ci dara soo bëggee làmb su sa miskil xawee tuuti sax nga loolu. ba tey ñu ngi ànd ak ki nga mooy Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxa tey nag ñu toogal ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Diop bu Thiaré te combat bi man dama koy bëgg day neex ndax ay ñaari mag lañ Aïcha wala ñaari paa Tafa Gueye de yaa ngi may dégg. déggoo ma Aïssa yokkal ma volume bi ñu waxtaanee ko Aïssa na volume bi yokk lii il faut ñu leeral ko. Aïcha Tafa Gueye numéro 2. maa ngi lay ziar yaa ngi ni ñu ngi ni toog ak kii ñu tudd sax Ousmane Diop Ousmane Diop waaw. waaw mi ngi lay dégg. waaw. yokkal sa son bi yow it. yow doo yokk son bi boo ragalee nga wax boog yokkal sa son bi waay. mënoo maa jël ngir yàlla xanaa ñu bëre. déggu ma. doo bëre ak man.
non man xam naa doo bëreeg man de. bàyyi ma da ngaa ko sama combat ak yow de ci yow la yàqoo waaye baax na maa ngi lay fiir rek. combat la ci yow yàqoo. ma la jàppee da nga xam ne lépp dara nekk da nga xam ne sa yoon nekku ci. woo ci at dama Ousmane Diop Seydina Ousmane Moustapha Gueye numéro 2 te nga baa jël. voilà léegi dinaa wut promoteur. léegi bëgg ngaa ñaata ngay laaj. yow man maa lay fay sax man maa lay fay man. wóor na yàlla maa lay fay. man maa lay fay ut promoteur man maa lay fay dégg nga. ah kon kay yow doo bëreeg man damaa bàyyi bëreeg mag ñi du ma bëri xale yi laay bëreel. kon wàcce wax ak man wasalaam waxal ak moom. ayca Tafa Gueye numéro 2 boo jógee ci bu Siteu jël ko comme ñaari paa ngeen kay li ñuy faral di wax man ngeen a daje mu neex ah. waaw nu ma la tooñee ah du ñoom ñoo wax yéen ay kii ngeen ay grand frère ngeen. waaw bàyyi ba génn ci combat bi kon. waaw après dinañ déggoo sama xarit nga naa la woo. waaw baax na. ayca merci beaucoup Tafa Gueye numéro 2 macha allah wax dëgg yàlla ndax nee naa lii fii rek la am jàmm ak salaam kafre mooy loolu noonu il faut ñu neexal ko te looloo jaadu ayca sa digganteeg Caaroy. Caaroy sama digganteeg Caaroy mi ngi nii rek 100% Caaroy mi ngi nii rek Caaroy ngi nii. mais Caaroy c'est 100% bi tamit lan la. ci lu mel ci lu mel lan ci lu mel lan. mais 100% Caaroy bi ñu doon gis Baye Mandione mu mag numéro 2 Ousmane Diop Issa Pouye bu mbëru Caaroy amee combat ñoom ñëpp dañu gis dañu def benn mobilisation bu am solo ñëw dooleel mbër mi mais 100% bi est-ce que dëgër bi. mais boo nee parcelle seen 100% dafa dëgër parce que dañoo am promoteur ñëpp dañuy bëri. ku mën a dindi. am na seen jour làmb joo xam ni combat yëpp ñoom la. boobu 100% du dëgër. ban moo fi dëgëraat benn. est-ce que amuñu ay 4 promoteurs xaw ma. waaw léegi ban moo fi dëgëraat. boobu de laa fi gis léegi pour l'instant de boobu mooy lëmbee mais moo fi am mbëri Caare yaa ngi nii am pagaay ñi fi am combat ñu néew la. amuñu promoteur amuñu ku leen dimbali amuñu ku leen jàppale. amuñu dara booy yëpp ñooy demal seen bopp. te kuy demal sa bopp nag bu yàggee coono day ñëw ci yow. te ay ndaanaan fi nekk mais amuñu ku leen dimbali. su fekkoon dañoo am promoteur bu taxaw fu combat amee kat bu dee ñaari combat sax nga dugalul ñu ko ca léegi ñoo xam ndax Caare dem dina dem wala du dem mais Caare ay mbër am pagaay mais amuñu promoteur parcelle kese fi am ay promoteur ñoom kese yi bëree. te boo xoolee seen journée yi tëgg dañuy jël ay 5 mbëru parcelle. doo dégg combat ba am te waa parcelle bëri wuñ ci seen 100% day dëgër beneen écrit amu fi 100% dañuy débrouiller rek ngir bëgg làmb mais ku ci nekk boo amoon sa promoteur non da nga xam daanaa ni fu ñu féete. ayca am na solo macha allah ayca Tafa Gueye ñu ñëw ci li nga xam mooy politique bi actualité bi wax dëgg yàlla te boo xoolee tey président day faluwaat du faluwaat coow li bari en tant que koo xam ne porte de voix dañ lay dégg. non xam nga politique bariwuma lu ma ciy wax ndax man kenn rek laay topp man ki may topp mooy El Mamadou maître Ndiaye sunu meeru Caaroy maa ngi koy nuyu bu baax ndax yàlla dafa defoon mu nekk ci jafe-jafe ba yàlla teggil nag ko ñu ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorlu te yàlla dimbali ko mu ñu jàppale ko ba mu mën a defar Caaroy kooku rek laay topp fu mu féete rek foofu laay féete mais dama ne la réew mi toll na situation boo xam ni ñi nekk ci kaw nan waxtaan ci seen biir nanu waxtaan ñoom doomu aadama yi dañuy sonal borom njaboot yi dañuy sonal mais ñoom ñu ngi ci seen jàmm de mais ñi yor ak njaboot ñooy sonn parce que président ma nga ci abul xam toog Sonko mi ngi ci xam toog keneen Déthié Fall réew mi nag xam nga lan gën a bëgg ci àddina pour mu falu ki nga xam ne bu toogee wàññi ceeb ak diwlin njaayeen yi de moom njaayeen yi moom loolu day kontaan ci ñoom wàññi ceeb ak diwlin wàññi courant wàññi ndox ku ko def daal xam ni réew mi yow la ñuy àndal. jéena. mais Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñuy wax que ni bu toogee mën na defar. loolu moom suñu borom moo xam man moom samay wax chaque jour loolu lay wax man daal lépp mi ngi suñu loxo suñu borom lépp luy am mi ngi ci loxoy suñu borom
yàlla mën naa def mu toog réew mi naat neex mën naa def mu toog yàlla tere ñaanaloon ko mu mel neneen maanaam daal képp ku fi toog daal ak ku mënti doon na ni ñaan yàlla Sénégal avancé ndax metti na nag te génération bii jóg nii bu ñu fi fekkul ku baax day gën a métti ak ñoom waaw liggéey amul dara amu fi kii toogaat di dem métti ak moom bay boo kii toogaat ñu comprendre que xam ne bu toogee ñu may ko benn 5 ans ndax mënoo toog rek defar ndax li yàqu dafa bari kon nañ leen ñaanal rek ki toog ki war a toog ku warta toog nga xam ne waroo toog nga dem ànd ak moom topp ci ginnaawam jàppale ko Sénégal ndax ñun réew mi lañ am amuñu leneen Sénégal ñu dàqal Europe moo ñu dàqal fépp ndax fi leen juddoo fi leen yoroo fi leen màggee loolu daal la am lu ma ciy wax. ñu tàggoo léegi nga xaar sa morom paa bi rek su daanee. Tapha Gueye de non daanaka la champion la moom tamit fi mu toll nii dafa nekk ci boy di kojaajal. non du ma non moom du ma jël moom du ma jël nee na xale yi lay bëreel parce que xale yi la mën a ndong ndax day mbasaate paa bi nag kenn mënu kaa mbas daa yeewu. macha allah kontaan nañu tàggoo dem ba aja waa sant ngërëm rek di sant sama entraîneur ba la toog Thomas kële mooy sama coach fii mooy Saal Thomas top 5 fii ndaanaa ni fi mu toll nii boo jëlee sa caméra boo ko wékkee ci boori miir bi di nga fi gis ay champion yu bari kële nga gis mooy Tyson 2 Reug Ahmed Dem ndaanaan yëpp a ngi fi de ñoom ñëpp moo leen géré woon bàyyi ma joon Xaadim Njaay numéro 2 boo yëpp moo leen géré de ak waa Lamsaar ñi Tapha Gueye de bi muy daan kii passé nii nu tudd sax Laurent Ndiago fii la nekk woon ak Laurent ñoom ñëpp fii lay daan moo tax ma bëgg mu jël moom fayru Laurent mais xam naa du ma jël day neex waaw ñu ngi gërëm nag waa salle bu baax ay ñoom Cheikh ak ñoom ñëpp fa dëgg yàlla ndax tamit amal nañ njëriñ Caaroy di leen ñaanal tamit yàlla may leen fan gudd ak wér di leen ñaanal yéen tamit yàlla defal jàmm ak salaam di ñaanal mburu Caaroy bu am combat rek yàlla def mu am ndam ko amul combat yàlla na la suñu borom defal nga am combat ñu ngi ñaanal nag waa làmb jëpp Sénégal yàlla na fi jàmm ràccu rek ñuy bëggee jërëjëf ok ayca merci beaucoup grand champion Ousmane Diouf ñu ngi koy kontaanee bu baax di ko jaajëfal di bég ci moom bu baax a baax ndax nee naa la moom suñu nit la ci ñun la bokk ndax day neexal làmb Ousmane Diouf bu daan ñëw arène nationale ba jàpp rek boo nga jug dem na combat bi jeex na mais nag Tapha Gueye numéro 2 xam naa daa yem sama mbojj moom yëpp na ko loolu waaye boo ko jëlee jël ko rek nga xool yow essayer rek nga jël ko ayca di kontaan ci ñëpp tey Ousmane Diop lañ daraloon ci spécial lamb Dakar People ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko kontaane di ko remercier bu baax a baax macha allah di ko wax kontaan na ci moom. waaw loolu la ko wax. Aïcha du ma moromam. macha allah yéen instant yéen lan mooy seen problème. daa mën a oote. sa xarit la. day oote rek. dimbali ñu ngir yàlla booy oote gars yi ba ni nelaw nga bàyyi leen dégg saa boo ñu soxlaa di leen ñëw dégg lañ la ngeen torop. merci beaucoup doomu nday Aïssa la Aïssa moom xaritu mbëri la macha allah wax dëgg yàlla moom mbëri dañ ko am fu ñu ko teg ndax jigéen la bu mën góor jigéen bu jàmbaar jigéen boo xamante ne wax dëgg yàlla li góor di def moom lay def ndax yaayam bu ne woon su ma yëgoon mais macha allah wax dëgg yàlla jàmbaar ñi ngi koy jaajëfal di ko kontaan di wax merci beaucoup fi nga teg sa tànk foofu la borom Dakar People yow li may faral di wax rek gudd fan ak wér rek lañ lay ñaan yàlla suñu borom bi defal macha allah kontaan naa bu baax a baax di béggee ñëpp Aïssa di jaajëfal ñëpp tey Ousmane Diop lañu amoon comme invité spécial lam dalaloon ko fi nga xamante ne mooy saalu top 5 Caaroy di ko jaajëfal di ko kontaane di béggee ñëpp di kontaan ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf